أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey di leen indil suñu juróomeelu exercice bunt bi incha allahu rabbi moom lañ fas yéene joxe tey kon bu fekkente ne tamit c'est la première fois ngay tombeek suñu vidéo ngay dal si canal bi te lu ñu fiy def su fekkente ne yittal na la kon canal bi sa canal la ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak sa xarit ñu nga xamante ni ñoom tamit lii yittal na leen bu ko defee yow tamit yàlla bind la si tiyaaba si li nga partager xam-xam te nag ñu fas yéene ñëw suñu juróomeelu exercice comme nuñ ko waxee mooy tamrinul xaamis moo tax mu ne iqra al amsilatul atiya summa habil jumla al atiya ala ghirariha musta'malan ism tafdil lum la bëgg a wax fii tey si exercice bi mooy nee na phrase yi nekk si suuf lii la ñuy wax jumla mooy phrase yi lii la ñuy wax jumla nee na nanga ko jàng après nga daal di koy wëlbati indi ismu tafdil nga daal di ko siy def boo xoolee fii gis nga lii lépp ay jumla la léegi nag yow yaa koy wëlbati nga xool ismu tafdil nga daal di koy def nga dugal ko si comme moom ñetti misaal yi njëkk moom jox na la si misaal ñetti indil na la fii réponse bi pour nga comprendre exercice bi nii lay demee gis nga fii indi na nee na la nii la war a mel fii mu ne la nii la war a mel fii mu ne la nii la war a mel waaye nag yeneen lii ñu si des nag gis nga yi lii ñi dafa vide amul dara kon lu ñu wax fii wala lu ñu wax fii wala lu ñu wax si côté bi moom ngay xool ban ismu tafdil nga war a dugal fii nga daal di ko si yokk comme nuñ ko defee fii kon ñu fas yéene ànd daal di koy defandoo léegi fii mu ne muhammadun talibun hasanun muhammadun talibun hasanun mu ne muhammadun ku ñuy wax muhammad talibun mooy étudiant la wala nga ne élève hasanun bu baax la muhammadu talibun hasanun ku ñuy wax muhammad élève bu baax la wala nga ne ku ñuy wax muhammad étudiant bu baax la boo xoolee kalima hasanun bi moom nga war a def mooy baax bi kalima hasanun lu muy firi mooy baax mooy muhammad ku ñuy wax muhammad talibun étudiant wala élève hasanun bu baax la léegi hasanun bi moom ngay daal di wëlbati nga daal di koy def ismu tafdil hasanun hasana hasanun nga daal di koy def ismu tafdil te jàng nañ si ginnaaw ismu tafdil ala wazni af'alu moom mooy ismu tafdil af'alu kon hasanun danga naan ahsanu hasanun danga war a ahsanu boo ko bëggee def ismu tafdil ahsanu moo gën a baax boo ne hasanun mooy dafa baax mais boo ne ahsanu mooy moo gën a baax kon nii lañ koy defee nga ne muhammadun gis nga indi la misaal bi pour nga comprendre ko pour yi si des nga mun kaa def mu ne muhammadun ahsanu talibin fil fasli muhammadun ahsanu talibin fil fasli gis nga mu ne muhammadun ku ñuy wax muhammad ahsanu talibin moom moo gën a baax étudiant yi fil fasli yu nekk si biir classe bi étudiant yu nekk si biir classe bi wala élève yu nekk si biir classe bi ñoom ñépp muhammad moo leen gën a baax mooy muhammad ku ñuy wax muhammad ahsanu talibin mooy étudiant bu gën a baax fil fasli si biir classe bi gis nga boo xoolee fii dane muhammadun talibun hasanun muhammad étudiant bu baax la mooy hasanun léegi boo ko bëggee def ismu tafdil danga naan ahsanu danga naan muhammadu ahsanu talibin fil fasli mooy muhammadu ku ñuy wax muhammad
ahsanu talibin moo gën a baax mooy étudiant bu gën a baax fil fasli si biir classe bi. misaal bi tamit noonu la mu ne haza baytun jamilun haza baytun jamilun mooy haza baytun mooy kër gi jamilun rafet na lool haza baytun jamilun kër gi rafet na lool. léegi boo bëggee wax kër gi moom moo gën a rafet jamilun bi moom ngay daal di def ala wazni af'alu nga ne ajmalu jamilun mooy rafet na mais boo ne ajmalu ala wazni af'alu mooy moo gën a rafet kon ni ngay wax danga naan haza ajmalu gis nga ajmalu ngay wax haza ajmalu baytin fi shari mooy haza ajmalu baytin kër gi moo gën a rafet fi shari si mbedd mi haza ajmalu baytin fi shari haza ajmalu baytin kër gi moo gën a rafet fi shari si mbedd mi gis nga kon ismu tafdil bi mooy ajmalu jamilun boo ko bëggee def ismu tafdil danga naan ajmalu ala wazni af'alu nga ne haza ajmalu baytin fi shari mooy kër gi moo gën a rafet si biir mbedd mi. fii tamit noonu la mu ne aminatun talibatun sagira aminatun mooy ku ñu wax amina talibatun mooy étudiante la sagiratun bu tuuti moom dafa tuuti dafa ndaw. léegi nag sagiratun boo ko bëggee def ismu tafdil danga koy def ala wazni af'alu nga ne asgaru sagiratun mooy ku tuuti mais boo ne asgaru mooy ku gën a tuuti moo gën a tuuti kon danga naan aminatun asgaru talibatin fil madrasa aminatun asgaru talibatin fil madrasa gis nga mooy aminatun mooy ku ñuy wax amina asgaru talibatin mooy étudiante bu gën a tuuti fil madrasati si biir école bi gis nga asgaru talibatin moom mooy étudiante bu gën a tuuti fil madrasati si biir école bi. kon boo xoolee fii ismu tafdil bi mooy asgaru sagiratun mooy ku tuuti mais boo ne asgaru mooy moo gën a tuuti moo tax mu ne aminatun talibatun sagira fii aminata mooy étudiante bu tuuti mais fii dane aminatun asgaru talibatin fil madrasa mooy aminatun ku ñuy wax amina asgaru talibatin moom moo gën a tuuti étudiant moom mooy étudiante bu gën a tuuti fil madrasati si école bi. léegi nag ñetti misaal yi la la indil pour nga comprendre ko kon yu si des yi yëpp ñun yow yaa ko war a indil sa bopp léegi nag mu bàyyi la moo tax mu indi wax fi dara ñetti misaal yi rek la la fi indil pour nga comprendre ko nga xam ne yii lu fi des fii yëpp lii yow yaa ko war a indi boo xoolee mujjanteelu jumla bi rek la fi indi mais lu commencement bi yow yaa ko war a indi lii rek ngay soppi moo tax fii mu ne hazihi ghurfatun saghira gis nga hazihi ghurfatun saghira mooy hazihi ghurfatun mooy néeg bi saghiratun dafa tuuti gis nga hazihi ghurfatun saghira mooy néeg bi dafa tuuti. léegi tuuti bi saghiratun boo ko bëggee def ismu tafdil da nga naan asgharu boo ne moom moo boo bëggee wax néeg bi moom moo gën a tuuti si kër gi da nga naan asgharu kon da nga naan hazihi ghurfatun asgharu fil baytina gis nga hazihi moom ngay def fi nga ne hazihi ghurfatun asgharu fi baytina boo ko waxee lool mooy hazihi ghurfatun mooy néeg bi asgharu gis nga asgharu nga indi nga naan asgharu moo gën a tuuti fii baytina si biir kër gi gis nga hazihi ghurfatun asgharu fi baytina gis nga moom moo gën a tuuti si biir kër gi. boo ne bilaal jaarun hasanun bilaalun jaarun hasanun boo koy firi mooy bilaal ku ñuy wax bilaal turu nit la jaarun mooy dëkkandoo hasanun bu baax la gis nga bilaal ku ñuy wax bilaal jaarun mooy dëkkandoo hasanun bu baax la. léegi nag boo bëggee wax ne hasanun bi boo ko bëggee def ismu tafdil da nga naan ahsanu ala wazni af'alu hasanun mooy ku baax mais boo nee ahsanu moom mooy moo gën a baax ahsanu moo gën a baax xam nga am na bu la neex nga ne neex na mais moo gën a neex tamit am na
voilà loolu mooy ismu tafdil moo gën a rek moo looy ismu tafdil kon boo nee Bilal ku ñu wax Bilal jaarun xasanun mooy dëkkandoo bu baax la léegi boo bëggee wax ne moom moo gën a baax si koñ bi danga naan Bilal jaarun ahsanu fi hayyina gis nga danga naan Bilal ku ñu wax Bilal jaarun danga naan Bilal ahsanu jaarin fi hayyina Bilal ku ñu wax Bilal ahsanu jaarin gis nga ahsanu jaarin moom mooy dëkkandoo bu gën a baax fii hayyina si suñu koñ bi Bilal ku ñu wax Bilal ahsanu jaarin fii hayyina ku ñu wax Bilal moom mooy dëkkandoo bu gën a baax si suñu koñ bi fii tamit noonu la nga ne Yaasir ku ñuy wax Yaasir tur nit la ba léegi nga ne rajulun faqirun mooy góor bu ndóol la dafa ndóol mooy Yaasir ku ñuy wax Yaasir rajulun faqirun mooy góor bu ndóol la léegi nag boo bëggee wax moom moo gën a ndóol faqirun bi ngay jël nga ne afqaru gis nga afqaru rajulin ngay wax Yaasir ku da ngay jël faqirun bi nga daal di koy soppi nga def ko ismu tafdil après mu jiitu rajulun bi nga ne afqaru rajulin Yaasir afqaru rajulin fii qaryatina gis nga doog a indi fii qaryatina danga naan Yaasir ku ñuy wax Yaasir afqaru rajulin fii qaryatina mooy Yaasir ku ñuy wax Yaasir afqaru rajulin moom mooy góor bu gën a ndóol fii qaryatina si suñu dëkk bi gis nga Yaasir ku ñuy wax Yaasir afqaru rajulin fii qaryatina moom mooy góor bu gën a ndóol si suñu dëkk bi mais boo ne Yaasir rajulun faqirun mooy Yaasir góor bu ndóol la dafa ndóol mais boo bëgg wax ne nag moom moo gën a ndóol kon faqirun bi danga naan afqaru moo gën a ndóol kon danga naan Yaasir afqaru rajulin fi qaryatina mooy Yaasir ku ñuy wax Yaasir mooy góor bu gën a ndóol si suñu dëkk bi fii tamit noonu la fii mu ne haadihi saatun raxiisa haadihi saatu raxiisatun mooy haadihi saatu mooy montre bi raxiisatun mooy dafa yomb gis nga montre bi dafa yomb léegi boo bëggee wax ne moo gën a yomb danga naan arxasu gis nga arxasu kon da ngay jël arxasu bi moo jiitu saatun nga ne haadihi arxasu saatin fi suuqi gis nga moom ngay bind fii nga ne haadihi arxasu saatin fi suuqi mooy haadihi mooy lii arxasu saatin mooy montre bu gën a yomb fi suuqi si biir marché bi haadihi arxasu saatin fi suuqi mooy montre bi moo gën a yomb fi suuqi si marché bi mais boo ne haadihi saatun raxiisa nga yem foofu lu muy firi mooy montre bi dafa yomb mais bu yombee tamit am na lu ko gën a yomb léegi nag lu ko gën a yomb loolu kalima boobu moom mooy ismu tafdil boo bëggee wax ne moo gën a yomb si biir marché bi da nga naan arxasu kon da nga naan haadihi arxasu saatin fii suuqi mooy montre bi moo gën a yomb si biir marché bi kon tey ngeen teg fi seen baaraam fii lañ koy yamale bu ñu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu daal di eggali exercice bi kon haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu